xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD lii ab réaction la bu Waly Diouf Bodiang am ginnaaw déclaration yi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko daan na koy def démb ci ndaje mi nga xam ne doon na ko amal ak patriote yi ci loolu yi ñu ko doon investir ginnaaw bi ñu ko falaatee def ko mu nekk njiitul Pastef bu yees ci loolu yi nag ginnaaw ba daan nay waxoon moom Ousmane Sonko ci xale yi nga xam ni xeex bi ñi ngi koy amal ci terrain bi ak di ko def ci wàllum doole muy nag léegi xeex bi moom tollutul foofu yi ndax stratégie la waaye xeexal tamit boo xam ne léegi nekkatul xeex boo xam ni dañu waat ci mbedd mi wala di ko defee ak doole ci loolu nag moom Ousmane Sonko daan nay àddu wax ci loolu bu baax a baax wax xale yi sax ñi ñi wutal ay tur ak yu ni mel ci réseau yi di leen xaxar yooyu yëpp mu tëralee ko ni Pastef dafa war a nekk parti boo xam ni ci idée la ñuy xeex waaye ci xam-xam lañ koy teg ak yar loolu nag Waly Diouf Bodiang daan nay amal ab réaction ci boobu la mbir mu ne Ousmane Sonko nag sàkku na ngir ñu recentré li nga xam ne moo di essentiel bi daal di nag bañ a vider suñu ay chargeur ci li nga xam ne ay détails la yoo xam ni mën naa exposer inutilement ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi mu nekk intelligence stratégique dafa war nag daal jël li nga xam ne moo di pas ci ay réaction spontanée et épidémique waaw tey ci loolu yi nag daal mu ni on mène largement aux scores ne nous rouillons pas à l'attaque en 2029 des enterrements de première classe sans deuil seront organisés loolu yi la Waly Diouf Bodiang daal di xam ne maanaam kon daal daana koo tëjee ni waa 2029 moom dinañ amal ay enterrement yoo xam ne nag daal du am sax dëj loolu yi la daal di xam le moom Waly Diouf Bodiang mi nga xam ni moom mooy des di nekk DG bu port autonome de Dakar di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf